di Seyd Mouhamadul Moustapha Sy joxe ndigal par rapport ak li nga xamante ni moom mooy élection législative yi ñu war ci am taxawaay bu wér. donc tey day jaadu en tant que njaboot bi nga xamante ni ci bokk ci daayiratul Moustarchidine wa Moustarchidaat ñu jëfe ndigal bi nga xamante ni moom la suñu wasila suñu kilifa suñu responsable moral joxe. donc looloo waral tey ñu andi kàddu yi pour partager ko ñi nga xamante ni ak suñu mbokk waa Médina parce que ñëpp xam nañ ni Tamsir dafa nekk président 1000% Médina mu nekk association bi nga xamante ni dafa apolitique. donc doxuñu ci politique waxuñu ci laaluñu ci taxewuñu ci donc tey bu ñu campagne bi jotee ñu gis ci tam donc ñu bañ a jàpp ni tam bi nga xamante ni moom mooy nekk ci 1000% wala 1000% bi mooy politique mais tam en tant que njabootu Seyd Mouhamadul Moustapha Sy moo wàcc ci terrain bi jëfe ndigal bi nga xamante ni moom la ko kilifaam jox di Seyd Mouhamadul Moustapha. donc tey defuñu benn trafic d'influence wala intoxication par rapport à la situation bi nga xamante ni moom lañ jëm woowuñu kenn parce que 1000% bi ñëpp ci bokk yam parce que c'est l'association bi nga xamante ni moom naan c'est la mamelle nourricière de toutes les associations qui sont à la Médina. donc moom mi nga xamante ni dafa jël ne ñu taxawul li nga xamante moom mooy coalition sàmm suñu kàddu. donc tey ñun ñëpp xam nañ ni position boobu la noonu la góor gi jël kii di Serigne Moustapha Sy di président parti PUR. donc ñun en tant que njaboot nekk taalibe donc tey ñu xam ni Tamsir dafa ñëw pour jëfe ndigal bi nga xamante ni moom la kilifaam joxe pour ñu taxawu li nga xamante ne mooy coalition sàmm suñu kàddu. donc ñu bañ a xam ni bañ a jàpp ni Tamsir en tant que président 1000% moom moo ñëw di def politique par rapport ak li nga xamante ni moom moo nekk ci terrain bi. donc tey bu ñu wàccee dañoo ñëw jëfe ndigal li nga xamante ne moom la góor gi Seyd Mouhamadul Moustapha Sy hafizahullah wa yadu war a joxe. wax ak waa Médina wan leen position ci li nga xam ne mooy topp ndigalu président du parti PUR bi nga xam ne casquette politique am moo tax bu ñu jëmee ci élection yu ni mel mu def démarcation wax ni kat na ñëpp jàppale coalition bu mag bi nga xam ne mooy coalition sàmm sa kàddu. loolu nag dañ ci am mbégte ñëw soutenir suñu frère ndax bu demee ba waa Médina gis taxawaayam ci biir gox bi ba wóolu ko association yu bëri àndandoo ne 1000% Médina defe naa loolu mën nañu taxaw tey ni bokk na ci yenn ci exemple ñi nga xamante ne ñoom la Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy defar. te ku xam Serigne Moustapha xam ni depuis plus de 40 ans mu ngi œuvrer au niveau du Sénégal et dans le monde entier ci fexe nit mat li mu doon waaye ngir fexe nit mat nit. donc di ko encourager waaye di ko féliciter ci leeral bi nga xam ne def na ko à l'endroit de la population médinoise di ko wax ni encore plus jamais la jeunesse PUR de Dakar rawatina ñun waa Médina yemuñu si rek ñun Médina waaye muy Gueule Tapée Fass Colobane muy Plateau muy Fann Point Amitié ñun ñëpp ñu ngi ànd di ko sargal ci li nga xamante ni taxaw na leeral ko ndax loolu mooy cëram. ñun nag double casquette la ñu amee am na fu ñuy taxaw ne njabootu Serigne Moustapha lañu doon ay taalibe waaye bu jël position jotee élection yu ni mel nekk élection yu am solo ci dundinu réew mi defe naa taxaw xool li nga xam ne mooy joxoñam ñu daal di koy topp pour l'intérêt général de toute la nation. loolu nag buñ ci gisee engagement bu ñu toll du ñu def rek lu dul encourager ko waaye di jox rendez-vous encore une fois toute la population de Médina di leen wax ni la liste bi ñu war a ànd votel ngir njëriñu Sénégal mooy la liste sàmm sa kàddu avec ñi nga xamante ne mooy coalition bu mag bi.